Bienvenue à Actu+ 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer commentaire doomu gis Ramsi Yago gis naa sa commentaire gis naa la dénk tey moom gis naa la moom Liss Ndiago la nu jàpp Liss Ndiago moo nekk nii téye nañ ko de téye nañu Liss Ndiago brigade recherche bu Kër Massar moo ko ne taral moo nekk nii wala man xam nga man xaw ma ko ane mu fii mook ñoom njàpp zo moo nekk nii wala du moom booy dañuy yàq seen carrière sawaay ñoom Mohamed Ndao Tyson nekk nañ fi ba jóge fi ana Liss Ndiago moo nekkaat nii kii mooy Liss Ndiago jàpp nañ ko moom it de dorog moo nekk nii kii mooy Liss Ndiago nga nekk jeune am carrière ci làmb ji di fay ko ay millions ay jeune topp ci yow nga war a góorgóorlu mën a dabax seen kër def étage sigil papa sigil yaay ngay dem di utiliser drogue ba ñu jàpp la boo utiliser drogue buñ la tëjee si kaso bi benn 5 ans benn 10 ans sa papa ak sa yaay kan moo leen di wàllu booy yi xaw ma ñoom xelu dof la ñu yor man je comprends pas les boys sénégalais xoole njàpp zo papam nelawam doyul yaayam nelawam doyul ñu yaakaar si njàpp zo que fecc bi muy fecc bu si amee as tuut dina leen teral ba mën a tabax sax seen kër papa ak yaay di xaar pour ëllëg njàpp zo yóbbu leen màkk njàpp zo dem moom it dugg si dorog bi léegi papa ak yaay dañuy découragé Liss Ndiago tamit mu ngi nii commencé di bëre du am ay contrat di am ay millions papa ak yaay commencé ne sunu doom bi dina tekki dina mel ni benn Balla Gaye 2 tabax na kër moom it mu ñëw dugg si ay dorog non c'est-à-dire nag justice sénégalaise parfois dañuy bàyyi mu sedd am na ñoo xam ne boo leen jàppee si dorog jaru nga leen di tëj 3 mois après jox leen ay liberté provisoire parce que bu ngeen leen tëjee ba damm caabi yi bu ko defee yeneen booy di dorog yëpp nañ ko bàyyi dëkk bi booy yoo gis ñu ngi dorogew booy yëpp a ngi dorogew yéen dorog lan moo nekk si dorog Balla Gaye 2 bëri na ba jóge fi bay commencé màgget déggu leen mu ngi dorogew Modou Xarañ Lo moom nit mënul xalaat ne mu ngi dorogew Mohamed Ndao Tyson nekk na fi ba jóge fi liggéey na tabax këram jënd station di def moonin dorogewul Yékini bëri na fi ba jóge fi déggu leen ko si ñàkk fayda yi ay drogue léegi yéen booy jeune génération yi dugg ci lamb yi booy bëri di leen topp ngeen war a nekk loo xamante ni yéen a war a nekk xoola image booy yi di leen représenté di war waxtaan ci rajo yeeg ci télé yi ne bépp booy buy dorogew bàyyil ci dorog parce que amul mucc bu rafet ngeen di dorogew Liss Ndiago téye nañ ko de buñ la nee taral yóbbu la procureur ñu war la tëj benn 2 ans 3 ans 4 ans nga war a dem si jeel bi ma xool kan moo lay defaratal signature lamb ñàkk jom munul weesu lii barki rasulillahi ñàkk jom munul weesu lii bàyyi leen drogue bi ngeen di utiliser Sénégal xale yu jigéen ñi xale yu góor ñi boo yëpp dof nañu ndax yamba bi ak drogue bi ak suus bi ak karaak bi ak yooyu génn leen ci lu ngeen ne c'est pas bien pour votre santé nekk leen nit c'est pas du tout bien pour la jeunesse bu nu waxee nag am ñuy mer dinaan maandu lee nag yu kenn xamut drogue nit munu see maandu képp kuy utiliser drogue dañuy taxaw ne kii drogue lay def day yàq sunu jeunesse lan mooy seen problème ba ngeen di dem di utiliser ay drogue ba ñu leen di jàpp xoolal doomu caga bi kii Fadel kii xam nga yaayam ba ko papam di katt si ron lal bi la ko kattee nee na yow de Liss moo la gën man naka la nit di utiliser drogue di ma gën Fadel sa baay ba muy katt sa yaay si ron lal bi la ko kattee moo tax ngay gis jaaykatu drogue ak tuxkatu drogue nga ne moo ma gën léegi maa ngi bloqué sa lëfal ndey nga tëb dégg nga waaw kay doomu cagay mel ni yéen moo tax bu ñu gisee nit yi duñ bëgg di sensibiliser doomu sarap ndeem toog si TikTok saaga ak kuy drogue ban moo gën nga naan moo la gën doomu xaj yi ngeen doon ay doomu sarap ndeem lañ ay doom yoo xam ne seen bàyyi xëyuñu ndekkiwuñu añuñu reeruñ ngay wax ci drogue ñu naan moo la gën da ngeen mës a dégg Kaliphone jàpp lañ ko si drogue
man de lu ñu wax ci Kaliphone ci réseaux sociaux saaga na saaga nga ne kii dorog nga ne kii saaga nga ne kii def dorog moo gën kii di saaga yéen a ñas seen ndey yéen a bon yéen a bon doomu xaj yi doomu kuti yi moo tax seen ndey yi dinañ yàgg di lekk ay sombe ki fonde lu ñu wax rek faaw ngeen wutal ko ay excuse waaw ki mooy Liss Ndiago gendarmerie bu Kër Massar moo ko téye waaw gendarmerie bu Kër Massar moo ko téye waaw gendarmerie bu Kër Massar moo téye Liss Ndiago waaw léegi attends may ma tuuti ma ñëw attends mu ngi noonu may ma tuuti rek gendarmerie Kër Massar moo jàpp Liss Ndiago si mbirub dorog moom ak ñoom njàpp zoo ñoom la ñu jàppandoo booy ñàkk fayda yooyu mu ngi noonu ay booy ñàkk fayda ñooy topp ñi ay doroge moo tax ku si yarul sa doom bu ko jug rek mu topp ko barki rasulullahi di nga xam lépp dëgg la lépp dëgg la yow nga toog junj fuñ la juddoo yar fuñ la yaree nga màgg commencé dugg si làmb amoo loo def lu dul ne xaaral ma dem jëli ji dorog utiliser dorog njàpp zoo baayam xamul dorog yaayam xamul dorog muy naan day utiliser dorog pour lan pour quelle raison gendarmerie Kër Massar nga saaga gendarmerie leer na comme yéen moom da ngeen di topp nit aveuglement Liss Ndiago gendarmerie Kër Massar jàpp na ko lu mu ko jàppee dorog dinañ ko wax de bu dee ay supporteram ngeen ak ay fansam ngeen ak man je m'en fous dañuy jàllale information de bu dee loolu mooy yàq nit yàlla nañ yàgg yàq nit bu gendarmerie jàpp ci mbirub dorog waaw kay ñu ñëw fii di ko wax ay supporter di mer loolu de seen problème la waaw Liss Ndiago jàpp nañ ko ci dorog mook ñoom njàpp zoo njiburuti xaw ma lan ak lan ñoom ñëpp jàpp nañ leen ci dorog waaw comme niñ fi jàppee woon ñoom booy boobu nekkoon TikTok bi xale bu jigéen bi nu mu tuddati njiburuti ngay njiburuti si njiburuti boobu nga war a góor-góorlu tabax kër sa yaay pour sa papa yóbbu leen màkk ngay njiburuti di yóbbaale dorog bi ñàkk jom man booy yi xaw ma lu leen dal njiburuti njàpp zoo njiburuti barki rasulaay américains yi sax jëfandikuñu ak dorog ak français yi yéen doomu wala kaane yi ngeen di utiliser dorog yéen sénégalais yi yéen dorog fu ngeen ko jëlee ak lu ngeen ci xam seen ban maam ngeen gis mu koy def ak seen ban papa ku fekk njàpp zoo xaw ma lan ana njàpp zoo moom xaaral ma xool ko fii xaw ma njàpp zoo xaw ma lan xaaral rek non ay booy ñàkk jom njàpp zoo kii lii ku la fekk nga ne da ngay jël dorog ak culture bi nga am yow looy doyee dorog yow looy doyee dorog juddoo si dëkk bi yaroo dëkk bi déggu olof di fecc dafa war a tax mën a pousser nit dem utiliser dorog ñu koy utiliser ñu bari mooy ñi nga xam ne ay nit yu riche lañu sax yow sa nelaw doyul boo feccul doo am loo ndékkee boo feccul doo am loo ndékkee nga jàpp dorog bi di utiliser ay dorog booy ñii dañuy fontu rek dañuy fontu rek barki rasulullahi da ngeen di fontu rek taq ay jaaro nopp fi yeeg yu kenn xamut tent ay bopp ak tent ay sëkki mop yu kenn xamut lu ne ngeen andi si dëkk bi lu ne góor yàlla dëgg yi duñ def yi ay sikkim ak ay tent ay sikkim ak bënn ay jaaro nopp fi yeeg yu kenn xamut taq ay seen fi yeeg ñaqal seen bopp fayda barki rasulillah xool ay taq jaaro anoy góor dem bënn sa nopp rof si ay jaaro non mais laisse tomber xool leen fii ñoo nekkoon nii ndeke waaw yàlla baax na kon ñoom ñoo nekkoon nii ndox du bàyyi yoonam ho
moom moo nekk nii wala lan njàpp zoo moo nekk nii kii mooy njàpp zoo wala lan moom la dama gis ñu bind fii ñu ne ku xàmmee njàpp zoo moo nekk nii moo sol lu rouge li fii moom la ah du moom ku mu doon fii ku noir ki ani mu fii waa ani mu moom fii kii moo nekk fii nii moo nekk nii rouge bi moo nekk nii ah moom kon xanaa léegi dafa diw fii dafa ñuuloon di moo nekk nii ah ok gars yi nee nañu moo nekk nii mooy biiñ bëti fii ah ok tey tey yàlla ah mooy saraxu rupira pataka firipida moom la yàlla baax na tey Sénégal ah moo nekk nii moo ay moo ragaju nii moo ragaju nii yàlla baax na góor saxu xuuram ak dambalam toog di ragaju nii mel ni jigéen nii aj bët nii réew mi jaxasoo na barke Rasulaay Sénégal dafa jaxasoo billahi Sénégal dafa jaxasoo nga jàkkaarloog sa moromu góor muy wax ak yow rek aj bët yi yóbbu ko bii Tamba bii Fuuta Sénégal dafa lëj billahi góor yàlla dëgg yi xam nañu wax dëgg fa yàlla góor yàlla doo def nii amul lu la jaral ci kaw suuf ngay waxtaan ak nit wala ngay xuloog nit nga jël sa bëti aj ko ni si kaw wax ma la ak ngay wëy ah lii yàlla na jur jàmm góor ngay xuloo waroo def lii ngay xeex waroo def lii ngay xaste waroo def lii ngay saagante waroo def lii aj ay bët lii jigéen ñi lañ déggoon ñu koy def naan man ngay ragaju man ngay ragaju góor yàlla baax na bii tamit nooy na lool bii xaw ma fu mu ne bii nooy na trop bii moom xaw ma fu mu ne xaw ma ku muy feccal léegi wala ku muy awul mais bii nooy na trop bii nooy na waaw bii nooy na lool xaw ma fan ngeen di gis bii mais bii nooy na trop comme beni ay baaraam bis ne war naa leen nooy na nepp barke Rasulullah nooy na nepp waay di mba jàmm la waay Sénégal waay Sénégal yàlla baax na léegi daal kaa bi loolu la woon léegi xaaral ma ñëw xaar leen may leen ma dañuy introduire ay demande de liberté. Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer